waaw lépp mu ngi tàmbale le 17 janvier 2012 bi gouvernement bu Abdoulaye Wade di signé benn contrat de recherche et de partage de production si wàllu pétrole et gaz Sénégal dafa naanam ñëwal seet boo gisee ñu séddoo contrat boobu bi ñu koy signé Petrosen mi nga xam ne moo représenté état du Sénégal dafa amoon 10%, Petrotim am 90%. Après alternance bi mu amee waa IGE def benn enquête gis na anam yi ñu joxee pétrole bi ak gaz bi baaxul ñu ne président Macky Sall bul signer décret foofu nag le 12 juin le président Macky Sall signé ñaari décret 2012-596 joxe bloc Kayar offshore profond, décret 2012-597 joxe le bloc Saint-Louis offshore profond. Donc Saint-Louis offshore profond boobu la GTA nekk léegi Kayar offshore profond foofu la ñaari mbànd nekk mooy puits ñaari puits mooy Teranga ak Yaakaar loolu nag la sunu gouvernement bi mu ñëwee ne moom dina ko renégocier bi waaw joyante ko ba nga xam ne maintenant le 22 avril bii passé le premier ministre wax ni kat Sénégal fexe na ba récupérer blogu Yaakaar ak Teranga te génnewu si benn dërëm parce que loolu nag ñu ngi naan 10-3 axes 10 mooy depuis 10 ans ñu ngi xeex pour jëlaat sunu bloc c'est de 2016 à 2026 le 3 mooy bi ñu doon renégocier dañ tegoon ñetti option dinaa si ñëwaat léegi 0 bi mooy Sénégal génnewu si benn dërëm. mu am itam ci opposition bi ñuy sos ni Cosmos s'est retiré lui-même loolu lan mooy tontu bi. waaw comme niñ ko waxoon Sénégalais bi ñuy def sunu campagne électorale bu ñu ñëwee dinañ renégocier tous les contrats loolu le gouvernement bi def mettre en place la commission de renégociation des contrats bi commission bi travail càmbar contrat dafa jël benn décision ne nañ retirer licence bi nga xam dañ ko joxoon Cosmos foofu nag dañ teg ñetti option pour waxtaan ne ko nañ ko dagg ci waxtaan mooy à l'amiable bu dee boobu mënul dem ñu dem maintenant xool ci droit nan lañ koy daggee parce que aussi contrat boo gis dafa am ay clause juridique am ay clause économique bu dee aussi boobu aussi yembul ñu ne kat nañ dem kat fii max ne doone benn dem arbitrage waaye ci biir waxtaan bi Cosmos mujjee na d'accord ne nañ ko def à l'amiable waaye dafa ne Sénégal dama leen ñaan benn mbir mooy may leen man ma njëkk ko annoncé parce que yéen bu leen xëyee annoncé ne on a retiré les blocs de à Cosmos fële ne ci marché international bi nekk Wall Street mën a tax action Cosmos yi daanu bu baax a baax loolu moo tax Sénégal nekk d'accord may naa la ko mën nga communiquer ci loolu moo tax Cosmos njëkk a communiquer ñu communiquer le 20 mais après ne bloc boobu ñi mu tënkoon Petrosen moo ci am 10%, Cosmos am ci 30%, BP am ci 60%. BP nag 2023 la génn ci bloc bi parce que moom dafa ne moom li mu bëgg ci pétrole mooy jël pétrole jël gazam du moins def ko ndox mooy gaz liquéfié yóbbu ko jaay ko sur le marché international parce que moom loolu moo ko arrangé parce que loolu moo ko gën a mën gaaw may xaalis alors que état du Sénégal da ko ne man kat dama nekk dëkk boo xam ne dama tàmm jëndi pétrole bitim réew donc gaz bi soxla naa ko dama bëgg gaz bi nga bàyyi ko fii au lieu nga koy jaay bitim réew nga jaay ma ko parce que am naa gaz to power am naa gaz to industry donc loolu nag moo tax arrangé wu loon BP retiré wu. D'accord mais yenn opposants itam di jibal ni BP et Cosmos se sont retirés sous prétexte de la rentabilité loolu la mooy tontu bi. waaw xam nga tout dépend lan mooy rentabilité xam nga dinaan la rentabilité financière am la rentabilité économique effectivement BP ak Cosmos ay entreprises yu mag la yoo xam ne ñoom li leen intéressé mooy la rentabilité financière bi nga xam ne lu ñu def rek day am impact sur le marché international bi nekk Londres ak bi nekk Wall Street maa ngi koy rappelé li ñoom li leen arrangé woon moo di pétrole bi le gaz def ko gaz naturel liquéfié def ko ci ay bateau dem jaay ko bitim réew alors que loolu noonu enragé wul Sénégal la nekk man su ma sañoon kat gaz bi ngeen bàyyi ma ko fii parce que boo la jëlee seen gaz bi
liquéfier ko yóbbu ko bitim réew man ma nar a dellu bitim réew dikk jëndaat di ñëwaat fii dafay gën a cher kon bàyyi leen ko fii ñoom nag ñu toog ne loolu moom arrangé wu leen pour la rentabilité financière état du Sénégal nag moom seetu rentabilité financière moom neneen beneen fànn la koy calculer mooy le taux de rentabilité économique bu ne man kat gaz bi ma am si Yaakaar Teranga su ma ko bàyyee fii di ko utiliser lan la may jural nekk lan mu ne benn li ma doon jëndee ay gaz pétrole bitim réew dana wàññeeku mu ne ñaar dina fexe ba nga xam ne bu ñu réussir gaz to power bi facture courant yi dina wàññeeku si xaaj mu ne ñett état du Sénégal dafa doon subventionné courant bi lu bëree bëri mu ne bés mu jëlee gaz bi nag subvention courant boobu dina gën wàññeeku sax du moins ñeenteel bi mooy dina tax ñu mun développer suñu industrie te ñëpp xam ne développement industrie kat foo ko gisee loolu mooy yokk xëy ndaw ñi donc BP ak Cosmos bi nga xam ne ñoom c'est la rentabilité financière moo leen intéressé lii arrangé wu leen mais le Sénégal moom li ko intéressé maintenant mooy c'est le taux de rentabilité économique bi nga xam ne askan bi dinañ gis seen bopp parce que kat boo demee suñu constitution article 25 alinéa 1 dañu waxoon les ressources naturelles askan bekk moom te ñëpp war nañ si gis seen bopp